Assalamualaikum aduna, assalamualaikum Senegal. Maay nuy ñepp di nuy cher internet wa bayuma kenn. Man la Fallou Sen, nek joueur xama ñu gën ma xamé ci SKT Cheikh Corona. Bon, man na ni affaire bi luma yaga neex la parce que dama ñu gis sama gaay xama di jouer en même temps man doon fekk ñuy répéter ak yoy quoi. Wa man na ci yoy la abouté wo xama motax affaire bi ma ñëw rek moy lool. Lima ci gëna impressioné mom bokk na ci application yi may jot xam nga par téléphone call xam nga vraiment gaay di apprécier na am affaire bi xam nga nice trop xam nga tamit lima ci gëna marqué moy même boudé ben personne sax gis na ni yé nañ ko ci quoi parce que lolu mom moy suñu effectif lolu moy suñu bi séquence bi mo gëna frappé bokk na duma ci moy bi mujjé dugg ni moy instant bima sama yaay ji di xass ñak nga jom amo noy mus ñow lay moy ko su ko di ci rombu ma gawal eh sa tawone eh ba après dina la wol ñu def téwol ndu pédagogue vraiment nek na séquence bo xamné suma koy sétan na sa xam sa mo fa plaisir quoi. Bon lima gëna naxari mom xam nga moy sama première déception bima am ci relation lolu bokk ni lolu nek na lima gëna nafa vraiment bon lima gëna neex sama aduna xam nga bokk na ci moment bi xam nga le fait que nga nek porteur de voix di sensibiliser vraiment ak fi affaire bi tollu vraiment neex na ma trop trop bon sama mot de la fin moy di nuyu ñepp xam nga ñepp di len wax ñu jappalé ñu parce que li xex la bañ nañ ko bañ dañ ni xex corona donc bu ñu xex corona rek bayu ñu kenn wa di wo ñepp ku nekk la xama anam biñ ci mëna jappé bari na ñun am na ño xamé ñu ci def seen doolé ñun ñu ne pourquoi pas xama mo ñu di sensibiliser ñi nga xamni xamuñu parce que bu ñu sensibilisation waxuñu ki xama ki xamu waxuñu ki xam ki xamagul lañ wax bon té gis nañ ni vraiment am na ño xamé ñu ci yewu bon di wax dal gaay japp ci xam dem youtube duggu sen site ak étoile acti xam abonné xam en plus buñ faté beuch colos bi xam gëna yoxu visibilité bi bu ko défé lépp luñu jouer dal xam dina ñëw ci sen téléphone ñu mën ko sétane nice.